ay depuis nag yàgg na fi tuuti muy fourniture scolaire bi waaye dafa am tuuti lu ñu ci doon xaar ndax dañoo nekkoon ci en construction 64 salles de classe donc bëggoon te lu bëree pare benn quota bu mag pare ci ngeen di mën pour xale yi mën cee jàng heureusement que 32 salles de classe yi pare na ba maanaam danañ ci mën a jàng ren waaye aussi ñu doon def ay mille de collecteurs am école yoo xam ne amuloon mille de collecteurs ñu attribué woon 5 entreprises ay mille de collecteurs écoles yi nga xam ne amuñu mille de collecteurs ñu mën ko collecter waaye commandé woon aussi 1500 table banc bëggoon leen ko jox 800 table banc yi moo pare ñu bëgg ñu yóbbaale ko pour def ko ci classe yi nga xam ne ni xale yi danañ ci mën a jàng ndax ku nekk xam ne ne effectif bii dugg ren ci école yi xaw na bari loolu moo tax ñu def boole ko ak fourniture scolaire yi moor lim na ko léegi ak table banc yi ak table bureau directeur yi donc loolu ak mille de collectivité ak salle de classe yi looloo tax ñu woowoon leen tey nag teg ko ci loxtool inspecteur départemental mu teg ko ci directeur école yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Touba ci 34 écoles publiques yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi di sant yàlla bu baax a baax di remercier lu bëree bëri muy président commission éducation muy Ndiame Ndiaye waaye ak inspecteur départemental bi nga xam ne ci collaboration bu rafet bi nga xam ne moom lay def ak ñun ak conseil yi nga xam ne mi ngi ñu koy jox ñu di ko ñu mën tax ñu mën di contribuer ci éducation contribution bu am solo bi boo xam ne nii li ñuy def dana jëriñ élève bi dana jëriñ parents d'élèves yi directeur école yi aussi danañu xam ne lii ñuy def lu positif la loolu moo tax ñu di ko def mais di déglu aussi seen i doléance am na ñetti photocopie yoo xam ne nii jàppale nañ ko sous codec bi ngir que ñu mën a jàppandal seen examen yi dafa bëri compos yi bëri donc ñu mën leen ko jox ngir ñu mën a jàppale leen ci école yi waaye aussi dégg bu baax a baax li inspecteur wax ak commune de Touba actuellement on est à 33 abris provisoires ci commune bi sur 22 écoles yi incha allah rabi année 2026 bi danañu lancé 33 abris provisoires yooyu danañ def 33 salles de classe nga xam ne Touba commune Touba dafay nekk 0 abri provisoire incha allah rabi te at mu jot nga xam ne danañu am atteindre suñu objectif ba at mu jot li nga xam ne danañ ko am ci ay élèves danañu mën a tabax selon loolu ba Touba commune de Touba dootu am abri provisoire. lii mi ngi nekk 40 millions 500 mille ci 32 salles de classe yi nga xam ne pare na mu ngi ci 250 millions. donc muy 300 millions yoo xam ne def nañ ko ci éducation te année 2026 incha allah rabbi danañu ci def lépp loo xam ne besoin la ci éducation des communes de Touba ci école publique yi ñu atteindre ko comme ni ñu koy defee ci daara yi ak yeneen. parce que tey lundi la këral lundi lañu leen woo ñu toog waxtaan ñu xamal nañu ne décision bi ñëw na loolu moo tax ñu soññu entrepreneur yi entreprise yi nga xam ne ñoo ko war a fournir ñu indi ko. tey bi ñuy xëy démb 600 moo ñëwoon mais tey jii ci suba amaan nañ 200 muy 800 incha allah rabbi fii ak fan yu néew daa 1 mois 2 mois dana salle de classe yëpp 1500 yi dana pare ñu mën leen koo jox mu tombé ak yeneen écoles yi pare nga xam ne école bu pare dafay ànd équipement parce que ni ñuy joxee salle de classe bu ñuy joxee salle de classe léegi dañ koy joxe ak table banc ku tabax salle de classe bi da ngay équipé table salle de classe bi. loolu c'est important maa ngi koy wax inspecteur ma ne ko donc bu ñu jëlee ba IEF Touba def ko IEF donc état bi aussi ñu di ko ci remercier ndax xam na li nga xam ne wulim bi nga xam ne moom la Touba am ci éducation donc mu bàyyi ko xel. ba ne dafay def département bi dafay am IEF waaye Touba ci boppam dafa am IEF loolu aussi danañu ci sawar te bu ñëwee danañu ànd ak IEF boobu donc ak directeur école yi ak président parents d'élèves yi maanaam ñu ànd ngir Touba mën a am njàng moomu ci ay